Hello everyone, ladies and gentlemen, miss you a lot and welcome back to your YouTube channel, Fast English in Wolof. Our lesson today will be about a story. My name is Sharif Hussein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi topp seen YouTube Fast English in Wolof dal leen jàmm ñu leen di jox benn nettali bu am solo di leen ko firil bu leer ñu taxel la tuut ñu dellu ci leçon bi. kon dañuy lire leçon bi bala ñu koy firi. One day a rich dad took his son on a trip to a village. He wanted to show him how poor someone can be. They spent time on a farm of a poor family. On their return from the trip, Dad asked his son, "How was the trip?" "It was great, Dad." The son replied, "What did you learn from our trip?" Dad asked. The son answered, "We have one duck, they have 4. We have pole, they have a river. We buy food, they grow there. We have lights, they have the star. We have walls to protect us, they have friends. We have television, they spend time with family. We have the world, they have God." The boy's father was speechless while his son was talking and realized something. Then son added, "Thanks, Dad, for showing me how poor we are." Morals of story: it's not about money that makes us rich. It's not about money that makes us rich. It's simply love, compassion, friendship, values, family, and our relation to God that makes our lives rich. kon loolu mooy texte bi dañu jublu ci firi bi. A story mooy ab nettali. One day benn bis, a rich dad benn waajur bu am xaalis wala papa bu am xaalis took his son dafa jëloon doomam on a trip ci benn voyage benn tukki to a village ci benn dëkku àll. He wanted to show him daf ko bëgg na wan how poor someone can be naka la nit mën a ñàkkee. They spend time ñu daal di passer seen temps on a farm ci benn tool of a poor family benn tool famille bu ñàkk daal. On their return ci seenu dëpp mooy seenu dellusi from the trip jóge ca tukki ba, Dad asked waajur wi dafa laaj his son doomam, "How was the trip?" naka la tukki bi meloon. "It was great, Dad," the son replied. mu daani ko dafa nekkoon tukki bu neex. It was great, Dad maanaam tukki bi kat dafa doon tukki bu neex yow sama papa. The son replied mooy loolu la doom ji tontu. "What did you learn from our trip?" waaye yow lan nga jànge ci suñ tukki bi? Dad asked. loolu la baay bi laaj. Well, the son doom ji answered tontu, "We have one dog," ñu ngi am benn xaj. "They have 4," ñoom ñu am ñeenti xaj. "We have a pool," ñun ñu am ab piscine. "They have a river," ñoom ñu am benn dex.
we buy food ñun dañuy jënd li ñuy lekk mooy ab dund. They grow there ñoom dañuy bay. We have lights ñun ñu am ay lamp. They have the stars ñoom ñu am ay biddiw. We have walls ñun ñu am ay miir to protect us, miir yu xam daf ñuy protéger. They have friends ñoom ñu am ay xarit. We have television ñun dañoo am télé. They spend time with family ñoom seen waxtu ñu ngi koy jeexal ànd kook famille bi. We have the world ñun am nañ monde bi. They have God ñoom ñu am yàlla. The boy's father boy bi nag woy juram papaam was speechless mooy waxul woon. Speechless maanaam ku waxul wala ku mënul wax. While his son jamono ji nga xamante ni doomam was talking mi ngi doon wax. nee na wajur bi jamono ji bàyyam jamono ji nga xamante ni doomam mi ngi wax dafa noppi woon rek doon ko diglu. And realized this something moom nag am na lum xamoon. The son added doom ji daal di dolli moom daal di waxaat. Thanks dad jërëjëf yow sama papa for showing me how poor we are ngir wan gi ma wan ñun naka lan ñàkkee. kon loolu mooy histoire bi mais li ci topp nag mooy histoire mënu ñàkk ñu am luñ ci jàngatee. kon morals of the story mooy liñ mën a jariñoo ci histoire bi. It's not about money mbir mi du money du xaalis mbir mi nekkul ci xaalis kese. It's not about money that make us rich mbir mi du xaalis kese moom du xaalis bi nga xam ne moo ñu def ñu doon ñu koomal. It's simplicity waaye mbir mi kat ak simple la mooy ñu doon ñu yemu may daal. Love ñu am li nga xam ne mooy mbëggeel ba tey. Compassion ñu am li nga xam ne mooy yërmande wala cofeel. Friendships ñu am li nga xam ne mooy ak xaritoo. Values ñu am li nga xam mooy jikko yu baax wala ay valeur. Family ñu am li nga xam te ni mooy waa kër muy famille. And our relation to God that makes our lives rich. Relation bi nga xam te ni moom lañ am ak yàlla mooy def suñu dund mu doon dund gu am maana mooy dund gu riche. kon dañuy jël yenn baat yi ñu jox leen yeneen baat yoo xam te ni dañuy bokk maana mooy dañuy bokk am firi. bokk na ci mooy dad mooy papa. dad nag am na beneen baat bu muy tollool ci anglais ñu koy father loolu mi ngi ci biir texte bi sax dad ak father. ba tey dañuy wax dad di wax ba tey daddy mooy firi ba tey baay. beneen bi ci topp mooy trip mooy ab tukki. Trip dañuy wax ba tey journey mooy ab tukki. di wax ba tey travel mooy ab tukki ba tey. kon ñaari baat yooyu mook bi ñu njëkk a tudd muy trip ñoo bokk maanaam. ñu amaat beneen muy speechless. Speech buñ ko xajalee dañuy gis ni li mu firi mooy wax lay firi wala ñu firi ko discours. Speechless nag mooy ko xam te ni mënul wax boobaa kon dañu am baat buy tolloog moom ñu ko woyee mute mooy ko xam te ni mënul wax. kon baat yooyu dañ koy jàpp bu baax ak beneen mu des compassion mooy yërmande. mën na am beneen maana wala mën nañ am beneen maana bu bokk ak moom firi muy mercy mooy yërmande mooy compassion ba tey. mu des beneen muy friendship mooy ak xaritoo. friendship mooy xaritoo. kon dañu am beneen baat bu bokk ak moom maana mooy relationship mooy relation. kon mbokk yi
jërë ngeen jëf li moo doon suñuy leçon wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu